Bokar Dieng sama nijaay jóg na sama nijaay jóg na sama nijaay ak Malick Faye def nañ face à face def nañ face à face def face à face macha allah voilà ñi ñoo nekk ci buntu bi programme bi muy démarré kon fi ñu nekk nii programme baa ngi démarré voilà ñi ñoo nekk ci porte bi macha allah mais gars yi ngi def lu neex di jaay di jaay di fecc macha allah tey moom no stress gars yi tey dañuy dund no stress Malick Faye ngi noonu tey gars yi dañuy dund no stress leen wax ne le secrétaire général est là, le trésorier est là. Mesdames et messieurs, Thiaw Bogo Fallou mooy dugg si noonu Thiaw Bogo Fallou moom mooy dugg si noonu voilà waa Kër Moussa Ngari ña ngi noonu ay rak ay xarit ay doomu ndey sama yu baa ñu raxaale ci biir nag waaw Thiaw Bogo Fallou ngi noonu voilà Déthié Diouf Thiadiaye Nguédiane le grand Baltic waaw waaw Moussa Ngari ña ngi noonu waaw waaw Moussa Ngari ñoo xene laan xe kam seereer ke waaw kon programme bi commencé na Docteur Bokar Dieng ngi noonu macha allah macha allah Djilor am nañ gan Docteur Bokar Dieng ngi noonu koy suñu nuyu micro central bi waaw waaw képp ku nam communication xaar ko ci kanam moom mu ngi ñëw waaw waaw saltigi tey seen yaram dañoo tàng waaw waaw tey saltigi tey seen yaram dañoo tàng Bogo Fallou waaw waaw mooy parrain bi mooy borom bés bi ànd ak ñoom saltigi Malick Faye ñoom Déthié Diouf Thiadiaye Nguédiane waaw waaw borom Singo Yar saltigi Mokhadi Sène borom Gilas chaîne production et le grand Baltic Malick Faye borom Ngoy waaw waaw Modou Sène borom Bambey man leen gars yi loolu mooy yow
Thank you.